ñaata yoon nga wax sa bopp naa bàyyi ba suba dinaa dem entraînement, suba dinaa commencer sama projet bi, suba dinaa commencer lire, suba dinaa changer sama àdduna. waaye saa bu agsee nga puusaat ko beneen suba googu mooy mujj nekk semaine, weer, at. da ngay di bës yàgg rek gis ni at yu bari passé na ci sa dund. et say rêve mi ngi fi mu nekkoon ba léegi. et li ci gën a metti mooy xam nga exactement li nga war a def. xam nga ne dangaa war a dem jàng, xam nga ne dangaa war a dem liggéey, xam nga ne dangaa war a arrêter di perdre sa temps. léegi lan moo tax doo ko def raison la boo xam ne yow sax mënoo ko expliquer. doo mos a commencer wala boo commencer ñaari fan ngay dem bàyyiwaat. da ngay dem sax ba jàpp ne dangaa tàyyeel. ñi koy def ñëpp boo leen laajee liñ lay wax mooy damaa tàyyeel. waaye demeewul noonu. gëstu yi boroom xam-xam yi ci wàllu psychologie def dafa wane ni procrastination du rek tàyyeel. en général benn yoon la bu cerveau bi di jël pour daw benn sentiment bu inconfortable. mën na doon ragal échec, mën na doon stress, mën na doon ragal pression. looloo tax ngay aj lépp solo li nga war a def ci journée bi. boo paree toog 1 heure de temps di seetaan ay TikTok wala nekk ci sa téléphone. et peut-être li nga waroon def mënul sax 30 minutes. nekkul loolu ngay def noonu dafa ëpp solo yi nga war a def. mais parce que moo gën a yomb ci cerveau bi ci jamono bii nga toll. et loolu moo garaaw ci procrastination. du jël sa temps rek yem ci day jëlaale sa confiance en soi. saa boo waree def dara repousser ko yaa ngi informer sa cerveau ni du ma nit koy respecter ay décisions. avec le temps doo perte benn projet rek boo waroon a commencer te commencer woo ko. waaye da ngay pertaale sa gëm sa bopp. et boo koy def lay nuru lu simple. danga naan naa bàyyi ba suba naa bàyyi ba beneen yoon. et suba googu wala beneen yoon boobu sànq na ay junniy opportunité. ay junniy rêve, ay junniy talent yu mosut a feeñ. ci vidéo bii dinañ jàng lan moo tax sa cerveau di aj dara di repousser ay mbir yi ëpp solo. et loolu lan la ci gëstu yi wax. ak lan moo tax ba ci gaa yi gën a muus gaa yi gën a réussir dañuy tàbb ci pièce boobu léeg-léeg. yan pas lañ war a teg pour jëlaat contrôle suñu temps. fexe ba tabax habitude de réalisation pas habitude de procrastination. bàyyil xel sa àdduna du changer parce que nee nga da ngay commencer suba déedéet. sa àdduna day changer bés bi nga jëlee décision heure bi nga jël décision. gars yi ñu ngi en promo fii ba le 12 août. durant promo bi yëpp formation code de commerce bi au lieu 39 000 19 500 lay doon. formation crypto bi au lieu 30 000 20 000 lay doon. formation Alibaba bi au lieu 25 000 11 500 lay doon. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. pour commencer dañuy ñëw ci lan mooy procrastination. ci gàttal procrastination mooy nga war a def dara di ko wàcc di ko yebbi sans raison. maanaam xam nga li nga war a def xam nga ne danga ko war a def. waaye doo ko def danga ko fay bàyyi nekk ci yeneen mbir yu gën a ñàkk solo. loolu mooy procrastination. su ma la demandé woon nga def benn affaire boo xam ne 10 minutes lay durer. lan moo tax nga koy aj une semaine. est-ce que c'est parce que da ngaa amul temps wala da ngaa xamul ni ñu koy defee en général non. et foofu la benn réalité bu ñu bari comprendre di feeñ. mooy procrastination problème de sentiment la. gëstu yu bari ci wàllu psychologie loolu la saxal. bu ñuy xalaat ci benn tâche boo xam ne day nuru lu metti wala lu raglu. cerveau bi du ko jàppee rek comme benn liggéey bu mu war a réaliser déedéet. da koy jàppee comme benn affaire bu indi sentiment bu inconfortable. et automatiquement day wër sentiment bu confortable fu muy nekkee à l'aise. comme ubbi téléphone bi seetaan ay vidéo lekk dara waxtaan ak sa benn xarit wala yu mel noonu. lépp lu mën a doon rek sëf tâche boobu mu war a def. looloo tax mën nga occuper journée bi yépp. waaye ci fin journée bi ngay gis ni réaliser woo mbir yi ëpp solo. et foofu day baax ñu leeral ñaari affaire yu niroo nit ñi di ko jaawale te bokk. mooy noppalu ak procrastination. noppalu lu baax la ci nit. exemple boo liggéeyee ay heure cerveau bi ak yaram bi day laaj noppalu pour amaat énergie. bu dee procrastination mooy ngay daw mbir mi nga xam ni wóor na ren da nga ko war a def. ba pare nga dem di def lu gën a ñàkk importance pour sentir confort. xàmme leen ñaar yi bu baax. noppalu day tax nga dellusiwaat ak doole. bu dee procrastination nag da lay bàyyi ak sentiment de coupable sentiment de regret. et sentiment boobu lu garaaw la parce que da lay topp saa boo xalaatee projet bi nga waroon a commencer te commencer woo ko. wala li nga waroon jàng te jàngoo ko. wala rêve bi ngay aj ay at. imagine élève bi am examen fii ak 2 semaines. au lieu mu commencer réviser mu toog naan temps bi des na. fan yi di romb mu continuer aj rek ba examen bi des ay fan yu néew. mu soog a commencer ak pression boobu stress bi. kooku problème am nekkul dafa amul woon temps. problème am mooy utiliser wul temps bi jamono bi muy disponible. même chose bi mooy xew ak employé bi entrepreneur bi kii néglige santé. procrastination du bàyyi kenn. waaye tekkiwul ni nag da ngaa tàyyeel. parce que ki tàyyeel réaliser mbir mi du ko sax intéressé. waaye kii procrastiner moom bëgg na réaliser mbir mi. day sentir sax coupable ndax ñàkk gi mu ko ñàkk réaliser. et loolu différence bu rëy la. moo tax en général borom ambition yu rëy yi borom rêve yi ñooy dàq procrastiner. parce que dañuy bëgg a liggéey bu exceptionnel lépp mat lépp parfait. wala ñuy ragal échec ndax rëy gi seeni rêve rëy. wala ñuy stressé ci jugement ñeneen. bu ko defee ñuy aj commencement bi di waaj rek. léegi ragal échec boobu day mujj soppaliku échec en réalité. parce que duñ commencé. procrastination du faiblesse. comportement la boo xam ni mënees na koo comprendre. te lépp luñ mën a comprendre mën nañ koo changer. moo tax faaw ñu comprendre virus bi ñuy xeexal pour mën a jàmmaarloog moom. lan moo tax cerveau di choisir am soulagement léegi. au lieu muy xaar récompense bu gën a mag en l'avenir. bu fekkee da ngaa jàpp ni sa noon bi gën a mag mooy sa téléphone wala réseaux sociaux yi xamagoo sax lu xew.
parce que noonu bi gën a mag amaana mi ngi ci sa biir bopp parce que comme niñ ko waxee suñ cerveau yi dañ koo programmer pour lenn kese muy survivre moo tax li muy préféré mooy relax ak récompense immédiate. boo toogee di commencer benn projet bu jafe wala ngay jàng benn compétence bu bees sa cerveau du gis opportunité réussite bi li muy gis rek mooy effort bi mu war a dépasser ak récompense bu sori bi. bu fekkee nag da ngaa ubbi sa téléphone seetaan ay vidéo comédie wala nga dugg ci réseaux sociaux yi foofu sa cerveau day jot récompense immédiate. foofu la benn affaire bu important di duggee ci biir jeu bi ñu koy wax dopamine. dopamine benn hormone la boo xam ne moo tax ngay sentir plaisir motivation heureux. cerveau bi bu jotee benn récompense immédiate dopamine bi day yokku. dalay encourager ci nga répéter même comportement bi indi woon dopamine boobu. loolu mooy indi ngay chronique ci benn affaire. façon boobu la ñu programmer réseaux sociaux yi. li ngay seetaan ba mu wóor leen ni bëgg nga ko loolu la ñuy continuer di la ko wan. c'est-à-dire li dopamine bi di demander exactement loolu lañ lay jox. loolu moo tax chronique ci yomb. léegi nag récompense bi cerveau bi am foofu en général du ko am boo doon liggéey ci benn projet wala ngay lire. looloo tax xëccoo bu métti lay doon balaa ngay commencer. am na benn place ci cerveau ñu koy wax cortex préfrontal. place boobu mooy responsable ci lépp luy teg plan discipline jël décision à longue durée. boo ko imaginer ñoom ñaar day mel ni ñaari voies yu xëccoo. benn bi danaan la commencer léegi di nga gis résultat fii ak ay weer. beneen voie bi naa la jël sa téléphone 2 minutes après nga soog a commencer. en général 2 minutes yooyu day soppaliku 1 heure de temps wala lu ko ëpp. après nga commencer sentir coupable bàyyi li nga waroon def ba suba. looloo tax boroom xam-xam di wax ni procrastination xëccoo na diggante présent ak futur. nit ki nga doon nii confort lay wër. alors que nit ki nga war a doon ëllëg mooy subir conséquences yi. am na benn gëstu bu ñuy wax test marshmallow. gëstu la boo xam ne dañoo tegal xale yi ay genre gâteau wala ay chocolat ci seen kanam. ñu wax leen ni bu leen neexee ngeen lekk ko léegi wala ngeen bàyyi ba ci kanam ñu jox leen ñaar. ñenn ñi lekk nañ ñenn ñi xaar nañ. à vrai da taxoon gëstu bi jub mooy capacité wu muñ récompense bu teew ngir am récompense bu gën a bari. xale yooyu bi ñu màggee dafa am benn seetlu bu ci borom xam-xam yi def. dañoo gis ni ñi nga xam ne muñoon nañ xaar ñoo gën a réussir ci wàllu jàng ak ci wàllum relation. et ñoo gën a mën a jël ay décisions yu baax. et loolu mooy am ak procrastination. chaque jour ñaari choix ngay jàmmaar lool. bu njëkk bi mooy récompense bu ndaw léegi ñaareel bi mooy réussite bu mag à l'avenir. la bonne nouvelle mooy cerveau mënees na koo entraîner comme ni ngay entraîner say muscle. mën nga ko entraîner ci muñ récompense yu ndaw yooyu def li mu war a def même bu amul envie. gars yi réussir bul yaakaar ni ñoom duñu muñ duñu résister duñu am ay tentation déedéet. différence bi mooy ay nit dañ yoo xam ne dañoo xam ni ñuy def ba duñu bàyyi mbir yooyu mu diriger seen àdduna. léegi bu fekkee suñu cerveau noonu lay doxee lan moo tax ñenn ñi dàq procrastiner ñi ci des. lan moo tax procrastiner nekk habitude ci ñenn ñi alors que ñeneen ñi dañ koy contrôler facilement. léegi lan mooy waral procrastination réellement. ginnaaw bi ñu comprendre ni cerveau doomu aadama di doxee peut-être mën nga jàpp ni même raison bi moo tax ñëpp di procrastiner waaye mbir yi demeewul noonu. ay sentiment la ay raison la ay habitudes yu bokkul la. looloo tax solution bii mën na dox ak kii te du dox ak kee. parce que kenn ku ne ak li tax muy procrastiner. raison yii moo ci gën a siiw. benn ci raison yi tax ñuy procrastiner mooy ragal échec. imaginez nga bëggoon tàmbali benn projet. xam nga li nga war a def réellement mais da nga koy aj di ko waaj rek. pas parce que amoo temps mais sa xel moo lay poser question. boo échecgee nag looy wax nit ñi boo pertee xaalis bi nag. léegi cerveau bi day taxaw pour protéger la ci sentiment bu naqari boobu. ni mu la ciy protéger mooy da koy aj. en vrai nag ragal échec boobu mooy indi échec bi dëggantaan. deuxième bi mooy recherche de perfection. c'est-à-dire bëgg lépp looy def lépp mat lépp complet. boobu bokk na ci procrastination yi gën a garaaw. exemple da nga naan du ma commencer fekk parewuma fekk lépp matul. te en réalité lépp du mat fekk commencé woo. lépp loo gis tey mu rëy ci lu ndaw la commencé woon. et professionnel boo mën di gis débutant la woon. xaar ba lépp mat ngay soog a commencé mooy doo mës a commencé rek. troisième bi mooy ragal réussir. raison bii day nuru lu bizarre. da nga naan nit nan lay ragalee réussir. waaye am na ñoo xam ne réussite lañ ragal. parce que day ànd ak ay responsabilités yu rëy ay prédiction yu kawe. ak pression bu bees. bu ko defee cerveau bi day préférer rester ci zone de confort am parce que foofu lay gën a nekkee à l'aise. quatrième bi mooy manque de confiance en soi. bu nit di wax boppam mbaa di mel ni oma capacité yu doy du ma réussir ñeneen ñi ma ëpp ay capacité. day commencer di moytu essayer. parce que bañ a commencer mooy gën a yomb ci moom jàkkaarloog probabilité wu échec. cinquième bi mooy bari ay distraction. soxla woo di def benn effort pour procrastiner. ubbil sa téléphone rek yow. ay secondes yu néew di nga gis ay téeméeri vidéo ay notification ay information yu dul jeex. et yooyu yëpp nag sa attention rek lay viser. et bépp minute bu passé da ngay gën a sori li nga waroon def. nekkul sa temps kese lay sàcc waaye day sàccaale sa capacité wu concentration. sixième bi mooy coono ak stress psychologique. léeg-léeg nit ki du tàyyeel wala mu ragal waaye day sonn. liggéey taa bu yàgg manqué nelaw pression bu dul jeex. loolu lépp day tax cerveau bi di xool fu mu jaar pour daw. et fi mu ko mën a amee mooy mu jël recul noppalu. septième bi mooy ñàkk am objectif bu leer. mënoo sawar ci yoon boo xamul fu mu la jëmee. bu sa objectif leerul commencé day gën a jafe. waaye boo xamee li tax ngay def li nga war a def ak ban njariñ la mën a jural commencé day gën a yomb. loolu tax boroom xam-xam di wax ni nit nekkul volonté kese moo koy yëngal. objectif bu leer it da koy yëngal.
en général problème bi ngay am du li nga war a def problème bi mooy sentiment bi ciy laxasu moo tax bu bëggee dominer procrastination bul laaj sa bopp nan laay forcer sama bopp pour liggéey laajal sa bopp lan moo tax may daw affaire bii mën na nekk ragal mën na nekk stress mën na nekk coono mën na nekk bëgg lépp parfait boo xamee vraie raison bi di nga mën a am solution léegi yan conséquence moo nekk ci continuer di procrastiner nekkul procrastiner day xëy rek yàq sa àdduna benn yoon déedéet bu fekkoon procrastiner day am conséquence ci sensé comme boo ko defee dara metti la wala yooyu kon kenn du ko def léegi nag problème bi mooy procrastination du la punir léegi-léegi day def li muy def ci suuf ndànk-ndànk premier jour deuxième jour une semaine un mois doo gis dara bu ko defee day mujj nekk mode de vie et li muy njëkk a jël ci yow mooy temps et temps mooy benn ressource bi nga xam ni mënoo koo dabaatal mukk boo ñàkkee xaalis mën nga dem wutiwaat xaalis boo ñàkkee sa liggéey mën nga dem wutiwaat liggéey mën nga am sax liggéey bu gën bi nga amoon waaye benn minute bu romb mënatul ñëwaat jamais moo tax benn philosophe doon wax ni mu ni nekkul suñ dund moo gàtt waaye liñ ciy yàq moo bari procrastiner yëmul rek suñ temps waaye day sàccaale aussi suñ confiance en soi comme niñ ko waxee ci commencement bi benn tâche boo waroon def ngay aj teg ci beneen tegaat ci beneen bu ko defee sa cerveau day commencé am image bi lu ma tàmbali duma ko àggale damay waaj rek mënuma engagé ci dara avec le temps loolu day mujj nekk identité et foofu la problème bi nekk parce que nit ni muy gisee boppam ni muy jàppee boppam noonu lay réagir beneen problème bi mooy perte ay opportunité ñaata nit ñoo amoon idée de business bu extraordinaire ñuy toog di ko wàcc di ko yebbi ba si yàgg ñu gis keneen def ko réussir ko ñaata élèves naan dinaa commencer réviser semaine bii di ñëw ba far examen yi ñëw ñuy réccu réalité bi mooy opportunité du xaar kenn adduna bi day continuer di bouger at yi day passé moo xam commencé nga wala yaa ngi waaj rek am na beneen perte boo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ci xel mooy stress bi ngay dëkkee mën ngaa jàpp ni aj li nga war a def noflaay lay doon ci yow waaye noflaay bu gàtt gàtt lay doon parce que day des ci sa xel chaque instant sa xel da lay fàttali ni dafa góob moo tax foo toll ci pression ngay nekk looloo tax ñiy procrastiner foo leen fekk dañuy sonn nekkul li ñuy liggéey moo bari waaye parce que dañuy gàddu ay dizaines de tâches yu ñu war a def et benn tâche bu nekk am na lu muy jël ci sa concentration ci sa énergie ci sa tranquillité d'esprit et li gën a graaw mooy sa àdduna lay sàcc ci façon boo xam ne doo ci sax bàyyi xel imagineel nga war a def benn projet ni da ngay bàyyi ba déwén un an day jàll yoo xam ne tigoo benn pas pour dem fi nga bëgg a dem imagineel nga def ko 2 ans 3 ans 10 ans sa avenir lay bloqué complètement moo tax del laaj sa bopp tâche bi may aj nii rek lan la mën a coûter en général li mu lay coûter mooy ëpp fuuf li ngay imaginer am na ñoo xam ne dañuy procrastiner léeg-léeg loolu ñëpp koy def waaye am na ñoo xam ne dañoo mujj nekk esclave bu procrastination sans ñu bàyyi ci xel 5 signes ngi nii yuy wane ni nekk nga esclave bu procrastination bu fekkee am nga yenn ci yi ñuy lim xamal ni jot na nga changer say habitude bu njëkk bi mooy chaque jour da ngay xaar le bon moment ñaata yoon nga wax ni tey damaa occupé waaye su ma fiixee rek dinaa commencer su ma amee ay matériel naa commencer dinaa commencer ci début mois bi dinaa commencer lundi waaye en réalité le bon moment pour commencer du mës a ñëw parce que chaque étape ci sa àdduna ak défi yi muy àndal booy xaar bon moment di nga xaar ay at jàmbaare duñu commencer parce que dañoo nekk ci le bon moment dañuy commencer malgré nekkuñu ci le bon moment deuxième signe bi mooy da ngay occupé ci mbir yu bari waaye doo réaliser mbir yi am solo sa journée yépp da nga koy passer ci di def ay mbir waaye en fin journée da ngay gis ni tegoo benn pas bu jëm ci sa objectif loolu la ñuy wax la productivité illusoire mooy da ngay sentir ni da ngaa occupé waaye réaliser woo dara troisième bi mooy chaque instant da ngay jéem a layal procrastination boobu gars yi chronique ci procrastiner duñ ko nangu chaque instant dañ koy wutal lay suba laay gën a mën a concentré wu temps bi des na damaa soxla teg beneen plan léeg-léeg yooyu mën na nekk dëgg waaye bu dee répété wu chaque jour rek daw li nga war a def la quatrième bi mooy chaque instant da ngay sentir coupable saa boo gisee tâche bi nga war a def te defoo ko da ngay stressé du temps bi di gën a jege ngay gën a stressé waaye au lieu nga commencé da ngay continuer di ko daw foofu ngay duggee ci benn cercle procrastiner coupable stress procrastiner coupable stress cinquième bi mooy da ngay commencé lu bari waaye rarement ngay àggale ñaata livre nga commencé te àggale woo ko ñaata formation nga jënd te àggale woo ko ñaata projet nga démarré woon ay fan yu néew nga bàyyi ko commencement du problème vrai défi bi mooy àggale sixième bi mooy sa téléphone mooy sa làquwaay saa boo sentiree aan yow wala stress wala nga war a def benn affaire bu jafe da ngay jël sa téléphone saa sax nga xalaat day mel ni sa cerveau dafa tàmm saa bu sentiree inconfortable day daw làqatu ci écran bi loolu day tax concentration di gën a jafe avec le temps septième bi mooy say rêve du changer waaye at yaa ngi dem booy xool sa bopp ginnaaw 5 ans nga gis ni say objectif mi ngi fi mu nekkoon ba léegi raison bi du manque d'opportunité du manque d'intelligence waaye li mu doon mooy procrastiner bu bari laajal sa bopp ñaata rêve nga suul ndax benn baat muy suba bu fekkee am nga ci signe xamal ni procrastiner du lu sax ci yow habitude la rek et habitude yépp mën nañ ko changer bu ñu xamee ni muy doxee léegi ñun ñëpp xam nañ ni procrastiner day lor lan moo tax duñ ko bàyyi wala buñ ko bàyyee rek delluwaat ci
boo recherché woon tey ci internet bi naka la ñuy bàyyee procrastiner di nga gis ay centaines de vidéos ay milliers d'articles et malgré loolu lépp terewul ay millions nit di am problème mu procrastiner lu tax parce que ñu ëpp ci nit ñi niñ ko bëgg a fajee du noonu résultat bi la ñuy xeexal bàyyi raison bi waral résultat bi mbir yi moo tax ñu bari duñu réussir bàyyi ko bu njëkk bi mooy basé wu ci enthousiasme benn bés ngay tëraan benn vidéo motivation rek wax sa bopp ni à partir de tey dinaa changer sama àdduna teg benn plan bu jaar yoon teel a yeewu liggéey ay heure waaye à partir de 3 jours wala une semaine da ngay delluwaat ci sa habitude yu njëkk ya foofu ñu bari dañuy jàpp ne dañoo échec waaye réalité bi mooy enthousiasme préparé wuñ ko pour mu continuer benn boost la rek pour commencer enthousiasme mooy sawarte bi ngay sentir énergie bi ngay am pour def li nga bëgg a def des fois boo seetloo di nga gis ne di continuer lu yàgg benn boost la rek pour commencer moo tax jàmbaari duñu basé wu ci moom ci discipline la ñuy basé wu ak habitude bu ñu amee envie ak bu ñu amul envie yépp dañuy liggéey parce que xam nañ ne sentiment day changer waaye discipline moo indi résultat bi deuxième bi mooy changer seen àdduna yépp ci benn fan nit ki bu sonnee ci procrastiner day xëy benn bés rek bëgg a changer lépp yeewu fajar def sport lire 1 heure de temps liggéey 10 heures de temps jàng langue bu bees waaye bu demee ay fan yu néew day sonn après mu bàyyi lépp problème bi du manque de volonté problème bi mooy plan bi nga teg nga àttanul mënoo koo continuer la vrai changement du commencer ci plan bu rëy a rëy ci ay pas yu ndaw lay commencer yu ñuy baamu chaque jour troisième bi mooy xaar ba am envie li ñuy wax suñu bopp lu bari mooy su ma amee envie dinaa commencer léegi bu envie boobu ñëwul nag est-ce que da ngay continuer rek toog di xaar en réalité gars yi réaliser lu am solo duñu liggéey parce que dañoo am envie dañuy am envie ginnaaw bu ñu commencer liggéey quatrième bi mooy concentré wu ci résultat bi pas ci système bi ñu bari dañu naan damaa bëgg a perdre 10 kilos damaa bëgg a nekk riche damaa bëgg a réussir waaye duñu poser question bi ëpp solo mooy ban habitude quotidien moo may yóbbu ci résultat boobu parce que résultat à la fin lay ñëw li koy indi nag mooy système bi ngay dundee chaque jour bu fekkee système bi jaar na yoon résultat yi day ñëw avec le temps cinquième bi mooy punir sa bopp après bépp échec nañu imaginer ni commencé nga tey ci 3e jour bi nga delluwaat ci procrastiner lan lañu bari di def li ñuy wax mooy damaa échec mënuma changer après ñu bàyyi ko waaye jàmbaar yi ñoom dañuy jëflanteek mbir yi ci beneen anam ñoom duñu laaj lu tax ma faible li ñuy laaj mooy lan moo ma yàqal ak nan laa koy moytuwal ñoom dañuy jàng ci seen ay erreur au lieu ñuy bàyyi erreur yooyu di leen baare sixième bi mooy ñàkk a organiser seen environnement ñu bari pour ñoom volonté rek doy na waaye en réalité léeg-léeg environnement mooy ëpp doole volonté téléphone bi bu nekkee ci sa xel chaque instant di nga ko utiliser sans sax nga bàyyi ci xel distraction yi bu nekkee ci sa kanam dina yàq sa concentration moo tax gars yi réussir dañuy préparer seen environnement ci façon bu leen di jàppale procrastiner du deñ parce que da ngaa gën a motiver déedéet kañ lay dem mooy boo demee ba commencé gën a yomb waaj ak yebbi saa boo demee ba tabax système buy def réalisation habitude léegi nag comme xam na nan la cerveau di fonctionner ak lan moo tax ñuy procrastiner ak naka la procrastiner di yàqee suñu àdduna leçon bi ëpp solo moo des mooy nan lañ koy dominer pas commencer suba mais commencer tey déglul ma wax la benn réalité doo mos a xëy benn bis rek gis ne changé nga procrastiner too déedéet parce que procrastiner du ennemi buy xëy rek laaxatu habitude la boo xam ni faaw nga changé ko ak beneen habitude bu ko gën léegi ay quelques stratégies ngi nii yu efficace pour changer ko bu njëkk bi mooy règle des 2 minutes imaginez ñu bind loola benn rapport de 10 pages booy xalaat ni da nga ko war a def rek da ngay stressé waaye exemple boo waxee sa bopp ne du ma bind rapport bi yëpp 2 minutes rek laay bind ci changer tâche bi day yomb ci yow loolu mooy secret règle des 2 minutes commencement bi na nekk lu ndaw bu dee da ngaa bëgg a liiral benn page bu fekkee da ngaa bëgg a def sport commencer ak ñaari exercice en général problème bi du nekk ci jëf ji mais fi problème bi nekk mooy xëccoo bi nga xëccoo pour commencer boo xësee commencer continuer day gën a yomb deuxième bi mooy séddale tâche bu mag bi ci ay tâches yu ndaw cerveau dafa ragal mbir yu rëy yi yu lënt yi ci moom booy wax exemple dinaa bind ab livre sa cerveau day jàpp ni c'est impossible waaye boo nee dinaa bind 30 mots chaque jour day jàpp ne lu mën a nekk la jàmbaar yi du ñu concentré wu ci montagne bi ñu war a yéeg ci pas bi ñu war a teg la ñuy concentré wu. troisième bi mooy utiliser technique Pomodoro technique boobu bokk na ci technique yi gën a siiw ci wàllu productivité idée bi c'est simple da ngay concentré wu 25 minutes nga liggéey bu matee nga jël 5 minutes pause nga def loolu ñeenti yoon boo paree nga jël pause bu gën a gudd ak méthode boobu cerveau bi day jàpp ni temps concentration bi bariwul bu ko defee day gën a accepter liggéey bi naka noonu day wàññi stress bi concentration bi day gën a yomb. quatrième bi mooy dindi distraction yi balaa ngay commencer ñu bari dañ naan téléphone bi mën naa koo bañ a faale du ma déranger dinaa jaayante ak moom mais lan moo tax nga war a dugg ci xëccoo boobu bu dee concentré wu rek nga bëgg bàyyil téléphone bi ci beneen néeg wala nga couper notification yi sore lépp luy couper sa concentration énergie bi ngay def ci jéem a jaayante jéem a dëgërante ak distraction yi mënoon nga koo def ci réalisation
5e bi mooy bul xaar enthousiasme. defe naa répété nañ ko ay yoon bul wax dinaa commencer saa bu ma amee envie waxal dinaa commencer envie dab ma. nan jël auto exemple mënul taxaw fi mu taxaw di changer direction mais bu xësee départ da ngay mën a jël direction bi nga bëgg. da ngay commencer ba pare après nga gis ni mbir mi gën na yomb ni nga doon imaginer. 6e bi mooy récompenser sa bopp ginnaaw réalisation. cerveau dafa bëgg récompense. exploiter loolu. boo liiree ba pare naanal sa café. boo jeexalee benn tâche jëlal pause noppalul. booy def loolu cerveau bi day commencer di lëkkale réalisation ak sentiment yu positif. bu ko defee dellu ci liggéey bi day gën a yomb. 7e bi mooy concentré wul ci avancement mais pas perfection. bokk na ci erreur yi gën a rëy nga jàpp ni chaque journée dafa war a parfait. dina am fan yoo xam ne di nga sonn. fan yoo xam ne doo réaliser li nga bëggoon réaliser. et loolu c'est normal. li am importance rek mooy nga bañ a taxaw. bàyyil xel règle bi. benn journée bu naqari tekkiwul dund bu naqari. boo daanoo tey dellusiwaatal suba. bul bàyyi benn erreur bu ndaw muy soppali ko habitude bu sax. bu ñu doon tànn benn stratégie moo ëpp doole ci yin fi jàng. mooy nga commencer même boo sentir ni pareegoo. même boo amul envie. parce que rêve yu bari du dee ndax manque de moyen. li leen di rey mooy barib xaar barib waaj. commencer projet bi commencer bind commencer sport. commencer léegi-léegi nga gën a defar gën a jekk-jekkal ci yoon bi. parce que boo commencer rek mbir yi commencer leer ci yow. waaye booy xaar moom da ngay continuer di xaar rek doo mës a commencer. gars yi ñu ngi en promo fii ba le 12 août. durant promo bi yëpp formation code de commerce bi au lieu 39 000 19 500 lay doon. formation crypto bi au lieu 30 000 20 000 lay doon. formation Alibaba bi au lieu 25 000 11 500 lay doon. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii.